di leen balaq waaw xam naa lu mel ne kon oto bi nga xam ne mooy Corbillard bi li ko tax a jóg mooy julli ñi nga xam ne dañ leen di yóbbu ci mbacke ya te ñu xaw a lott ci lu fa yóbboo lu mel ne ay sareet ak ay oto boo jor a teg ci oto mburu yëpp moo ko tax a jóg Cheikh Bassirou mii nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko taxawu ñoo ko doon toppatoo ak sama benn doom bu nekk ca Ndakaaru son bu moo ko jiite woon fii Cheikh Bassirou moo ko jiite woon ci Europe ñoo ko toppatoo ñaar la woon benn ba defe naa ne yóbbu nañ ko bi itam mooy doog a ñëw nii dañ ko war a jébal sëñ bi defe naa ne suba ñoom nag ñoo ko toppatoo ci xalaat bu rafet boobu gis ne dëkk bi soxla woon nañ ko lool te ñu bare nañ ko ittewoo ku fi faatu léegi dañuy jëli ab saret rek wala jëli oto mburu wala oto bu jëkk a jot rek te loolu wax nañ ne doon bokkut ak li gën daal loolu moo waral ñoom ñu xalaatoon ko muy xalaat bu rafet ñu taxawal ko dem fa sëriñ bi waxtaan ceeg moom mu jox leen ci ndigal booba léegi defe naa ne yàggut naa ak ñoom àndoon nañ dem ci sëriñ bi mu jàkk di lool am na ku joxe benn bi ci des ñëw nañ dañoo xam ne dañ ci fexe ba am ci ñaar ñoom yàlla dogal na benn bi ñëw na kon ñaari ñëw na am na ñu ko tàmbali joxe loolu nag kon ñoom mel na ne li nga xam ne tàmbali woon nañ ko ba yëkkati ko ba ñëpp dëkk ko rek xam ne lépp dëkk bi soxla woon na ko ba am ñu ci tàmbali di jëme seen itte ñoom mel na ne tuyaaba jooju ñoom waxtu wu day kon ne di leen topp rek ndax ñoom ñoo ko njëkk xalaat ñoo ko xalaat itam ba feeñal ci yéen ji ñu tàmbali te jàpp nañ ne fukk sax war na am ci dëkk bi wala lu ko ëpp waaye jàpp nañ ne nag loolu ñoom buñ ko tàmbalee rek lépp dana sotti ndax dama leen waxoon keroog ba ñëwee fa sëñ Mountakha dama leen waxoon lii de day loo xam ne xalaat bu yees la waaye liggéeyal sëñ Tuubaa la boo xam ne bii wóor na ma ne sotti na kon nag ñëpp ñu ko ci dugal sa wax rek mel na ne léegi yaag ñoom a ci yem kon nag na ci ñëpp góorgóorlu ñu ngi ciy woo ñëpp kenn ku nekk jëm cee dugal loo xam bu fexe ba lu mat fukk sax aajo nañ kon nag. oto bi fii lañ ko jëndee ci Sénégal yàlla dogal bi ñuy wër it dañ ko doon wër fépp fu ñu ko amee rek waaye li ñu bëggoon daal mooy oto boo xam ne dana méngoo ak dëkk bi muy oto boo xam ne day am ay kayit ca lépp tegu ci aw yoon. waaye nag suñu borom defal nañu tawfeex ba ñu am oto boo xam ne sonnut te it lim dawagun bëriwut buñ ko amee it dañoo daal di jublu ci transformer ko def ko noo xam ne dana man bu baax liggéey bi nga xam ne moom lañ ci jubloo def bokk na ci liñ ci jëkk a def muy saytu ak dogu ci ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo leen di gunge ndax oto bi saa boo xamante ne dikk na ci barab yi di jël way dawlu moo xam kenn la wala ñaar la wala ñett la ndax defar nañ ko ba nga xam ne mën naa jëlandoo ñett bu dee nekkuñ ci kees bu dee nekk na ci kees nag mën naa jël kees ak kenn noonu nag lañ ko saytoo ci digg bi ak dogu goo xam ne dana am ñu ko mën a gunge waaye duñ jote dara duñ gisante ba ñu egg fa ñu jëm ci ginnaaw oto bi ñaar danañ fi nekk ñoo xam ne ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo kenn ki wan ginnaaw cabine bi kenn ki jàkkaarloog moom ci kanam it am na ñaari place loolu it liñ tax ñu defare ko noonu moo di boo jëlandoo ñett day laaj nga jël lenn ci seen ay bokk ñoo xam ne danañ leen xàmme buñ demee ba genn jaawaloo du ci am. bu fekkente ne kenn dong la jël nag bu boobaa ay mbokkam lu man ñett ba ñeent mën nañoo duggandoo ci oto bi ànd ak moom bu dee li nga laaj ci wàllu kaset yi itam kaset yi dafa am ay raay kaset bu ci nekk dafa am ab raay boo xam ne ci lay daw am ay pënu boo egsee rek da ngay jàpp xëcc ko weñ yi nga xam ne moom lañ ko defaree itam mooy weñ gi nga xam ne moom la ñuy wax inox bi nga xam ne moo gën a originale nga xam ne du xumaak waaye du soppiku itam. loolu itam liñ ci jublu woon mooy tànn loo xam ne dana gën a méngoo gën a déggoo ak dëkk bi gën a déggoo ak sëriñ bi it ku koy tànnal di ko jox da ngay seet la gën a baax loolu lañ ci jublu woon bu fekkente ne yàlla dafa dogal ñu war a jël kees nag dañuy rocci ñaar ci tiroir yi nga xam ne ñoo ne ci kaw bu ko defee kees gi du teg leen ci tiroir bi ci suuf bu ko defee kees gi dugg ci kaw bu la soobee it nga dindi ñaari tiroir yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf teg leen ci tiroir bi ci kaw bu ko defee kees gi dugg ci suuf moom it natt nañ ko ndax dañ ko yóbbu ba ca barab yi ñu natt ko ba mu baax bu ngeen gisee biir oto bi itam da nga xool peggum ndeyjoor bi muy wetuk ndeyjoor ak wetuk càmmoñ gi ci biir oto bi ni mu wàcce woon la meloon waaye rek dañ ko yóbbu ci tapisserie
ñooñu ko defaral ba mu mucc ci ayib moom itam gën a méngoo ak dëkk bi gën a méngoo ak li nga xam ne moom lañ koy doyee bu ngeen gisee weer bi it yàlla dafa dogal ñu tent ko ba nga xam ne dana mën a mucc ci ñi nekk ci bitti di ko photo wala ñu di ko filmer noonu it lañ bindee ci bitti gi daamari way dawlu yi ci mbindum arab wolof waaye noonu lañ bindee itam Corbillard Touba noonu lañ ko bindee itam ci langue français ci wetu ko càmmoñ gi noonu lañ ko ci bindee bu ko defee symbole association wàllu yeete bi nga xam ne itam xalaat bi ci ñoom la bawoo woon moom itam ñu fexe ba mandargaal ko ci ginnaaw ci ñaari wet yëpp ci loo xam ne danañ xam ne ñoom ñi ñoo doon bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bi boo gisee ci bunt bi nga xam ne itam bu dee ambulance ñaare dañ ciy def seen mandargam ambulance ñun dañoo tànnoon def fi sororu Touba mandargam sororu Touba waaye wërale ko aaya bi nga xam ne nag mooy yaa ayyuhan nafsu mutma'innatun irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati moom it moom lañ fa def noonu kon defe naa ne bu la cay des mooy lampe bi nga xam ne moom lañ def ci kaw lampe boobu itam day soxal lool ndax bu fekkee oto bi dafa ne ci yoon wi day wane boppam ak yëglu ba ñi nga xam ne ñoo ko jiitu ak ñi topp ci moom ñëpp danañ ko mën a bàyyi xel di ko may muy mën a jàll noonu la ànd ak sirène boo xam ne itam yuuxu gi yow yaay yokk ba mu baax ci yow waaye ñaare foo ko taalee rek bu dee sonné noonu dañ lay may yow nga jàll ndax dañuy xam ne mi ngi ci yitte noonu la amee itam micro boo xam ne itam bu la soobee ca nga war a wax ak nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci kanam mën ngaa wax ak ñoom ñu lay dégg ci kàddu ci lu bokkut ak sirène bi nga xam ne moo doon yuuxu kese kon defe naa ne yooyu foofu lañ ci toll daal moom di ñaan rek suñu borom mu nangul nu ko te gërëmal nu ko te làqal nu ko fu yàq yi te bañ cee gis suñu bopp. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp te leen siyaar te leen baalu xaq te am mbégte it ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy laaj ñu fas ci yéene tontu suñ kem kattan mu mel ne dafa am mbokk yu baax yoo xam ne dañuy waa dëkk bi fii di Touba di taalibe sëriñ bi gis ne liggéey sëriñ bi yaatu goo xam ne jaat na jekk na ci taalibe yëpp kenn ku nekk xool wet ga nga mane nga jàppee ko fa ñoom ñi nag ci wet yu bari la ñuy dugal seen loxo ngir di làmbu mbégteem sëriñ bi ak di làmbu it ay ngërëmam ndax boo dee ci Touba ca kanam da nga leen fa fekk boo demee ca kuréel gi ñuy wax wàllu ak yeet da nga leen fekk Touba ca kanam moom amul lu ñu présenté ndax naa képp ku xam Touba wala nga dëkk Touba moom xam nga lan mooy Touba ca kanam ndax seen liggéey bu fees te am njëriñ kuréel gi ñuy wax wàllu ak yeete itam kuréel la goo xam ne kuréel gu yàgg ci dëkk bi la gu rëy ab liggéey te rafet la ko ndax seen ab liggéey bokk na ci lu mel ne bi si événement yu mag yi am ci dëkk bi lu mel ne màggalu Touba màggalu Kazu Rajab màggalu yeneen yi demee noonu màggalu Daaru Xudoos ñu def ay kuréel ci dëkk bi surtout rond-point yi di fexe ba di jàppale nit ñi noonu ñu ko tudd rek wàllu ak yeete képp koo xam ne da ngaa daje ak ñoom te am jafe-jafe ñu wàllu la ngir bu fekkee da ngaa am foo jëm te xamoo ko ñu gindi la fekkee sa bagage dafa réer nga am jafe-jafe ñu fexe ba jàppale la ci noo ko mën a yëgle bañ mën koo gis fekkee dañoo gis bagage yoo xam ne it nit daf koo rodle wala ñu mën koo garder def itte ci fexe borom mën caa jot ba ci sax di fexe ba koo xam ne da nga am jafe-jafe ci sa digganteeg koo xam ne la nga fay lijjanti xëy na sa xam-xam aggut ci nga xam doxin ni lu mel ne ay hôpital lu mel ne Senelec Sonatel te ñu bëgg a jaay sa kaw ñoom ñooñu bokk na ci seen liggéey ñu jàppalante ak ñenn ñi nga xam ne ñu am ay jafe-jafe ci béréb yooyu la moom kuréel gi ñu tuddee wàllu ak yeete ñoom ñooñu nag ak lu bari ci murid yi ñoo ànd am xalaatum ne dëkk bu sell bii di Touba de am na loo xam ne xel da cee demagutoon waaye bi ci xel de yoo xam nañ ne lu jaar lu yàlla lu fara am muy oto yi nga xam ne moom lañ tuddee Corbillard muy oto yi nga xam ne dañuy tuxal way dawlu yi nga xam ne ñoo leen di jëlee ci hôpital yi di leen yóbbu ci margo yi di leen jëlee ci margo yi di leen yóbbu ci fañ leen di denc ci armeel yu mën a doon te ndax lañ ci jublu mooy sutura ak sellal liggéeyu sëriñ bi rek ndax gannaaw dëkk bi day dëkk boo xam ne ngëneelu sëriñ bi
moom la ñëpp di dabu si ci li ko suñu borom defal ci ay jagleem mbooloo yu bari di fi ñëw bu mën a doon foo mën a faatoo boo xam ne niin la Tuuba kon fexe ba am ay daamar yoo xam ne néew bu day méngoo ak moom ñu di teg mën ko suturaal ba jëbal ko borom loolu am solo la ndax la ca yóbbu xel mooy di gis ne léeg-léeg nit faatoo ci ab koñ ñu xool rek oto ba fa gën a jege duñ ca bàyyi xel ba xam oto bii bu méngoo ab néew la wala déet mën naa doon oto bu ndaw mën naa doon oto passager mën naa doon sareet mën naa doon leneen jëmm ja ngay teg it ku mën a doon daanaka léeg-léeg suut sa day des lool ndax oto yi ñu gën di miinoon ñu daan ci teg ay néew buñ ko ci tegee jëmm ji ñëpp dañ jàkkaarloog moom te gis am na oto yoo xam ne moom dañ ko waajal ngir loolu nga xam ne moom dañ ko ciy dugal fermi bunt yi te du tee ñi ànd ak moom danañ mën a ànd ak moom gunge ko mu doon oto yoo xam ne it bu xasee départ dana mën a xàllal boppam aw yoonam ba tardement yi mu war a am ci yoon du ko def loolu lépp du am solo la ñoom ñii nag ñu ñëwoon ci suñu Cheikh Mouhamadou Mountakha yëgaloon ko ne ko loolu dañoo am yéene bëgg cee liggéey bëgg daal lu gàtt doonte ñaar la ñu fexe ba amal ko loola man mii lay yebaloon sëriñ bi ngir ma doon leen sàkkul ndigal loolu ba demee sëriñ bi sant ca lool bëgg ca lool daal di ne lu ko mat la te lu war a am la it ne dana ci ñaan bañ am ci lu kawe njort loola it loolu dina ci tawfeex ndax ñaar yi ñu tuddoon ci làmmiñ sëriñ bi dégg ko moom yàlla dogal na am na te it séntu nañ ne dana am yu bari yu ci toppaat ndax gis nañ ne lii buntu moo ci ubbeeku doon waaye bu ci buntu xisee ubbiku ñëpp daañu xam ne itte la tey lu mën a nekk la waaw boo defee loolu mooy liggéey bi ñaari it ni la demee ndax am na benn boo xam ne moom mi ngi ci terrain bi di liggéey te ci xalaat bii la juddoo ndax ñoom ñi biñ sosee kuréel gi ñu bëgg lu baax tey aju foofu yëpp dañoo àndoon ñoom liggéey bi am na ku ñuy wax Baye Jégal communication ci la bokkoon ñu doon soññee ak di lawal yëgle bi yàlla dogal na am na mbokkam mu ñuy wax mbay jongu di doomu El Hadji Mandiaye jongu moom ba mu ko yëgalee ne ko dafa am mbooloo moo xam ne dañoo taxaw bëgg a wutal dëkk bi ay corbillard moom dafa jël engagement ci ne moom dana jënd oto boo xam ne moom moo koy jënd ci xaalis boppam def ci la ca war joxe ko boole ko ci joxe ko yàlla dogal na boobu moom jébbal nañ ko sëriñ bi ba mi ngi ci waa xidma ñu yore ko kon bii mooy boobu ñaareel bi ñoom itam li ñu doon dajale ci Italie ak ci biir réew mi ci njiital Cheikh Bassirou Diop mi ak sëriñ Mbaye Cissé mi jiite Wallu ak YEETE ak Soxna Diop mais doom nee na ci Dakar ak mbooloo mi ñu ko àndal yëpp ñoom lañ doon dajale ñoom itam jënd nañ ci oto bu baax boo xam ne bu méngoo ak jamono defal bu mucc ayib boo xam ne it oto lay doon boo xam ne mën naa jëlandoo ñetti nit yoo xam ne ku ci nekk da nga am place bu baax boo xam ne ñetti ñooñu itam dana amaat yeneen ñetti place yoo xam ne ñi leen di accompagner dal na ci biir oto bi ko defee oto yi ñu àndal di liggéey doo topp ñoom loolu di liggéey bu am solo boo xam ne incha allah am nañu yéene suba ci gaaw bi ñu jëbal ko sëriñ bi bu ko defee loolu mooy def naa suba moo war doon le 8 wala le 9 waaw suba ci le 9 avril 2021 am nañu yéene yi dem sëriñ bi jébal ko jokkoo nañu bañ jox na suba ci gaaw bi waaw boo defee loolu itam ñu yëgal ko bokk yëpp xam ne daal liggéey la boo xam ne lii ñoom dañoo bëggoon a ubbi bunt bi xam ne lu jaadu la te gis nañ ne it li fiy ñëw fukki oto sax jëgalu leen ndax li fi jaadu mooy penc mu nekk rek am ca benn wala ñaar lu mu néew te sax fooguma ne boobaay dana tax mu doy jaadu mooy penc mu nekk rek am ca benn wala ñaar lu mu néew te sax fooguma ne boobaay dana tax mu doy waaye nag bu ñu ko fee ubbi ko moom ñu bëgg lu baax bari rek te it lii moom ku ne xam ne farata la kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp ak bokki taalibe bi yëpp nga xam ne kenn ku nekk na nga jàpp ne daal day loo xam ne da nga di jubloo waajal sa bopp yow ci boo yàlla dogalee nga dem ba ñu aajowoo ko ci yow wala ñu aajowoo ko ci sa kenn koo xam ne ku la jegele koo xam ne boo sañoon la ngay tuxal di lu mucc ayib lu dëppoog dara jaam loolee nga bàyyi xel ne moo tax liggéey day jóg lépp loo man rek nga def ko ci fekkente ne am nga man jënd oto defar ko noonu ko mbay jong defee alhamdulilah loolu moo nu gënal
fekkente ne ma nga jox sa participation it bu ca xeeb dara moom boo jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo site bi ñoom lañ la mën a jox numéro Orange Money yoo xam ne ak yoo xam ne am na Wave wala compte yoo xam ne loo ci bëgg a def boo ko ci dugalee incha allah da nga loola dana àgg ci liggéey bi incha allah moom yéen jëpp mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek jërëjëf ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nu jiitu Serigne Habibou ak Serigne Amdi Moustapha di rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko yëpp daanaka jërëtutoon ñu yëkkatiwaat sunu kàddu ndax li ñu waroon wax lépp wax nañ ko te matale na lool sax macha allah ba kawe njort noonu nu ko waxee rek noonu rek la demee day yitte ju far ju jampoon lool te mënatutoon a xaar moo tax nu taxawaloon kuréel gii ñuy wax sax ci delloo njukkal borom Touba ginnaaw bi nga xamante ne xalaat bi bawoo woon na ci sunu mbokk yi nga xam ne ñooy association wàllu ak yeete sunu borom dogal na itam biñ ci ànd ak ñoom ñu amee ko noo xam ne kawe na sunu njort ndax noonu ko sëñam di waxee léegi ginnaaw bi amaan nañ fi beneen oto boo xam ne tam mel ni mbokk mu baax moo ko joxe waaye la tee ñu jël oto ba mooy dañ koo fekk ne oto la boo xam ne fa mu nekk tumuraanke na fa ba noppi di saytu lu demee ne liggéey bi ndax la muy saytu da caa bokk daaray alxuraan moo tax oto boobu dañ ko faa bàyyi xamal ko ne ko liggéey ba muy def foofa moog liggéey bi benn la muy mbokk muy wax Serigne Cheikh Diouf nekk fële ca France ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ay jëwriñ yu fasantikoo lañ yu tasaaroo buñ ci tuddee ku mel ne mourid ndaw mais nga xam ne moo nekk France tuddi ci ku mel ne bëgg fa liggéey rek danañ mën a yóbbaale ñu baree bari ci mbooloo mi ndax jàpp naa ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu jëkk a jàppale ci dugal ci mbooloo ànd ak ñun liggéey bi ci soññee yi waaye ku mel ne Serigne Souhaïbou Diop mi nga xam ne nekk rajo Darou Mouhty dox na ci jéego yoo xam ne kawe na njortu lool te am solo rawatina ci communication bi nga xam ne fi la ci la xam-xamam màcc moog Ahmadou Diong Baye Jaga ñi nga xam ne bëgg nañ cee dugal seen loxo ñu xam ne weesoogut ndax oto yi ni ko Serigne Amdi Moustapha waxee léegi jàpp naa ne bu ñu ci amoon fukki it doyut ndax penc mu ne ci Touba rek jekk na yell na oto am fa ca rafet nañ ci njort itam ndax ñun dañ doon xàllaaw yoon ak di joxe exemple di wane ne mën naa am rek bu ko defee jàpp naa ne daayira yu bari ci biir dëkk bi duñ dem di buuxante ci oto bee waaye danañ waxtaan ci seen biir fexe ba organiser wu am seen oto bopp boo xam ne moom la ñuy saytoo seenu wet ca loolu bu ko ñëpp defee mu daal di daj kapp kon képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu am na numéro boo xam ne am na Orange Money am na Wave muy 77 750 06 36 77 750 06 36 bu fekkee ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew nag ku ci jokkoo ak nun danañ la teg ci aw yoon da ñu mën a woo ci WhatsApp 0039 333 29 12 699 bu dee jamono jii nga xam ne dañoo ñëw siyaare si nekk Touba nag boon woo ci 76 635 16 13 moom itam danañ la mën a teg ci aw yoon ba nga mën a dugal sa barkeelu ci liggéey bi. di sant mboolem koo xam ne rek bi nga déggee liggéey bi rafetlu nga ko mbaa nga ñaan ci mbaa nga dugal ci sa barkeelu di ñaan rek suñu borom mu nangul na ko te gërëmal na ko ca yàggal fi lool Cheikh Mouhamadou mountakha te wéral ko ba li mu yéene liggéey Serigne Touba lépp mu sottal ko te nu ànd ko ak moom. yàlla dafa dogal mbooloo mi dafa jublu woon ndax mbooloo mi ngir leeralaale ko du mbooloo muy sax dafa doon mbooloo moo xam ne dafa gis yitte ju far ju jàmp ju mënta xaar ñu taxawal mbooloo mi ngir jëmmal yitte ji waaye saa boo xamante ne yitte ji sotti na rek mbooloo mi day jeex bu ko defee ñun dañuy jàll ci beneen liggéey ndax dañoo yor yeneen barab yeneen groupe yoo xam ne itam ña ngay wéyal yeneen liggéey bii nag yitte ji ma la wax rek moo ko taxoon a jóg. li nu juboo woon moo doonoon bu nu dajalee ba am xaalis bu nu jëndee oto ñu jënd oto bu nu jëndee oto ba noppi dajawaat ci mbooloo mi waxtaane ko ba xam nan lañ koy def ndax xam ngeen ne mënoon nañ koo yoral sunu bopp wut ay chauffeur xayma la nga xam ne ku jël oto bi jëfandikoo ko danga ko fa bàyyi muy lu doon lu ñëpp man loo xam ne du doon lu jafe ci kenn waaye day doon bu mënta ñàkk sax bu mënoon a ñàkk sax dañoo xam ne day ñàkk waaye bu mënta ñàkk itam mu doon lu woyof loo xam ne ñëpp danañ ko man waaye nag loola ñu di ko delloo ci chauffeur bi dawal oto bi ak saabu ya ñuy nettoyer oto bi ak yu demee noonu entretien beeg mécanicien yeeg yu ci jëm
yàlla dogal nag bi nga xamante ne egg nañ ci war a yees lu jiwaat ndigal li ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax Wallu Yeete defoon nañ ko 2018 waaye ginnaaw loola yàggoon na sunu kilifa yi nga xam ne ñooñu fa teewaloon ni ko ñëpp xamee rek saa boo teewee ci sa kanam kilifa mën ngaa nekk mën ngaa ñàkk a nekk waaye ñoom jamono yi ñuy wax ak moom dañ koo xamal ne ko kat fas nañ yéene ci saytu lu néew néew rek tàmbalee ci ñaar buñ ko amee danañ ko yëkkati di ko teg ko ci sa loxo kàddu googee nga xam ne suñ kilifa yëkkati nañ ko mu dugg ci nopp Cheikh Mouhamadou Mountakha nag dañoo fas yéene sàmmante kàddu googa moo tax danoo bëgg ginnaaw yàlla dogal na am nañ ko ñu yëkkati ko teg ko ci loxol sëriñ bi ca déglu ko ci. dafa mel ne bi nga xamante ne Wallu ak Yeete dégtal nañ ñu liggéey bi ñu daal di ciy def ab saytu ndax biñ ñu ko waxee am na diir waaye nag day def ñaare lépp luñ ñu wax dañ koy saytu ba xam ndax sëriñ bi dafay wax ne lépp luñ leen woo ci lu baax na ngeen ci wuyu waaye nag foofa lu baax yam na ngeen fa yem biñ ko saytoon ñu gis ne lépp lu baax la seen liggéey bi ñuy def ñoom lépp lu baax la ndax danoo féete ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw dañ leen a féete fu bare ba ci ñi nga xam ne sax seen loxo jot na seen ginnaaw waaye léeg-léeg ñu nekk ci ay tolof gi jafe-jafe ñu di leen gàttandoo ko teqantal loolu nag moo taxoon bi ma egsee damaa waxoon ne day mosuma tobbi aw sas waaye nag jamono ji nga xam ne bëgg nañ ñoo taxawal yitte ji bëggoon na maa tobbi aw sas muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew ku ko ci man nga def 50 euros waaye képp koo ci xam ne mënoo ko it nga def la nga man ki nga xam ne dafa nekk ci biir réew mi nag moom mu def junni ba lu man noonu lañ ko xaymaa woon rek waaye li nga xamante ne boo ko yëkkatee xoli murid yi daal di koy nangu fi saasa laata ñu ci yëkkati benn communication 4 millions jëm juróom taxaw na ci sunu loxo loolu moo tax daanaka mujjuñ ci sonn nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp wuy si ñu ci féete ñu ci fépp soññ ñu ci sax ñun ñi nga xam ne ñoo yëkkati woon kàddu googu ba tax amuñ ci benn coono wax dëgg yàlla. dooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma fo la daan gàggandikoo ikam la daan suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xamali jaam ikaale xee subaam riwaale xee nekaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tëgg rasool du war waa tey dammi rasool du def dërëm ki ta rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ka taxanooj jul ne fii rakka bëggeej añ makka mën na ke ngeej fadilu añ na xarnu bi njool makka dalay sigi ree soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaa ju koy raw yooy law li yaa moo raw xeales bi yaa danam amul ci xarnu bi dëdëm gu mat gi mu sago ak am gu rëy ga mu jago ak muñ gi rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na téeméeri yem daa tego te teew ko ànd ak sago te ami bu di fego te du ko fekk ci xarnu bi duniya da ko woon gannaaw Mustafa ali yamu laaw jublu ci yàlla ne njanaaw wakiilu da du xarnu bi bagul galen bagul midaay bëggulu ab tubaab di jaayante naag yàlla sawaay gàññe na mbooleem xarnu bi bëggul fasag naag ak gëleem bëggul xarak béyki doom bëggu te am sàqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bëggul am junni rong bëggul dox di yori bong mooma sa dox ba dem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab dërëm wurus du tax mu ras batam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xamee ko xandeer diinaar xamee ko ganaar kuy waar Bamba doy ne waar